asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72 ngir ñu gën a amélioré gën a defar son yi gën a defar image yi wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib di leen ziar di leen ñaanal jàmm. wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu nuyu leen yéen ñëpp ziare leen ndokkeel leen ci jotaay gi di wax ne wax dëgg yàlla rafet na di rappeler rek waa daara ji surtout ñu dëkk Dakar ñu bañ di ko kal ci YouTube bi rek tey ñëw di teew ndax ñëw di teew bi mooy seen tarbiya ci leçon yi ñuy jël. ñi nga xam ne dëkkuñu Dakar wala ñu ngi extérieur ñoom moom YouTube bi waaye ñu bokk ci daara ji dëkk waa Dakar ngalawaay na leen jaral ñuy paas di ñëw ci daara ji loolu mooy tarbiye bi nu war a mën a am ci xam-xam yi fii rot suñ ci bëggee jariñu waaye bu fekkee da nga bëgg a toog sa kër rek naa ko kal ci YouTube bi ah waaw man na bañ a dox de ci baaxu yàlla nag mën ngaa doxle waaye mën ngaa bañ a doxle ndax jàkkaarloo ki la koy jox bokkul ak nga di ko xool à travers l'écran du benn su ko defee ngeen bañ a tayal te mu jaral leen ngeen di ñëw te xam ne tamit bu daara ji gisatul ku mu jàngal dootu leen jot YouTube de loolu mooy fag mu leer su ngeen jotatul ñun bu nu jotatul ku ñu jàngal dootu leen jot vidéo donc su ngeen toogee bañ a ñëw vidéo dootul ñëw parce que dootu ñu jàng waa ngeen bàyyi ci xel bu ko defee tey ñu ñëw ci ñaari feebar ak luy maye xaalis ba ca jiitu feebar la bu mu mënti doon mën na laa dab xaaju guddi mën na laa dab n'importe quelle heure mën na la dab fu ne boo sentiree ne fi sawa allahu ash-shafi waxuma allahu shafi de allahu ash-shafi 1 10 100 1000 balaa lim gi mat ak lu la mënoonti dal ci saasi da ngay gis wér na ci saasi du soxlawul ngay dem hôpital parce que mën na laa dab xaaju guddi amoo taxi bu la yóbbu wala sax mun a wàcc sa kawlal mais fekk yaa ngi sa conscience même boo amul course commencer rek di ko jàng allahu ash-shafi da ngay retrouver nu mu gën a gaawee sa bopp même bu doon AVC buy débuté sax day dellu ci kàttanu yàlla waaw amul feebar bu munta faj bu fekkee ne nag tane nga ut ko la ko bindal 1111 nga naan ci sangu ci bu fekkee ne amoo ko la bindal nga di ko faral di zikkar gis nga lii di ko faral di zikkar sax da leen musal doo feebar ci kàttanu yàlla feebar du la dal feebar yu bett ni ay tension ak moo xam ay diabète ak yu koy xamut boo ko saxoo laa la wax du la dal di naan waaw wala nga jàng ko ci ndox réciter ko ci ndox parce que réciter ak bind benn la boo tegee sa ndox mu set nga jàng ko 1111 wal ko ci di ko naan waxuma sax lu lay dal mais feebar bu fekk sa yaram da koy faj feebar bu mënta fekk sa yaram te du ma ne essayé dem leen ngeen xool waaw lekk nga lekk gu bon wala tëdd nga guddi sa ñaaru sa biir di metti xamoo lu ko waral lii rek moom tam buñ ko mënee bind jox la ko nga naan suñ ko mënta bind tamit jàngal wal ci ndox dañ ko ubbee basmala ak salatu ala nabi alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ardi wa ja'ala zulumaati wan nuuri defe naa bopp saar la de cëm sama gaa ji très bien gis nga lii moo tax daara ji neex ma macha allah ci yoon waaw summa qada ajalan wa ajalun musamma indahu summa antum tamtarun boo ko defee juróom-ñaari yoon wal ko ci ndox biir bi day sedd ci saasi joxal mu naan raay ci biir bi jeex na moo xam lekk gu bon la lekk moo xam dañ ko njibar moo lu xam lu mu mënti doon même sax boo santi na yow mi yàgg sa borom kër déggootu leen defal lii nga naan nga xool wala boo yëgee ne yàgg sa soxna ndax nit ñi bàyyiwuñu kenn de sama jarbaat am na ñoo xam ne yéen wul la bonheur
walaay du jeex. waaw Mariam ñu ngi lay ziar Aïssata am na ñoo xam ne buñ sañoon toujours ñu ngi lay gis nga am problème de souffrir dinañ dugg ba dugg sa njaboot dugg ba sa soxna fépp foo xam ne war nañ fa mën a yàq nañ fa jaar wala ñu jéem la attaqué mystiquement bu fekkee mu ñu la jot ñu seet le waykat ba waxoon waa ji nu mu ko waxete sax bu la ut jotu la day seet ka la gën a jige mu jaare fa ngir yàqal la wallaay lu ne way na ko don la ko yàlla may macha allah don la ko yàlla may kon kii tamit def ko ci 10 litres denc baax na boo demee ba mu sentir na yow su couple yëngatu na ça va pas y a quelque chose qui ne va pas parce que soxna yi tamit yenn saa yi ñu jox la sungu fa la sama waa ji waxoon dama ko romb ne ko ay sama waay yow léegi sa ñaare bi jig na la de sa biir bi neewi na de mu ne ma sunguf kese la sunguf nan maa sunguf fa xamatumul may niru du ci ñàkk parce que jigéen ñee mel noonu nee naa leen ñi mën na loo defante lépp ba mu des wujju moom duñ ko defante moom wujju moom xeex lay doon mais dootul defante au lieu ñu defante ñoom ñaar def concurrence ci borom kër mais déedéet léegi borom kër ga leen attaque waaw bu sa bopp dëgëroo rek tam nga dem sil faxaar donc moom itam di ko faral di am day baax parce que kenn gënu laa jige sa soxna mi togg di la jox ngay lekk te fa bàyyi lekk gi lekk feneen mu ñaaw donc yow xamoo looy lekk lan la te yenn saa yi ngeen laalante yenn saa sax mu yaakaar ne yaa ngi fi bàyyi di doxaani waaye yenn saa yi mu def loo xam ne nee na daf lay fas lafu sër am na fi de ci lafu sëram waaw bu ko defee boo dee faral di def njëkkoon lii lépp lu mel noonu ci kàttanu yàlla da la ci dimbali ñu ñëw ci poos bi ndax am na solo ñaar rakka ngay julli rakka bu njëkk ginnaaw Fatiha alam nashrah ñaareel bi ginnaaw Fatiha isa jaa nasrullahi benn boo selmalee ngeen istighfar 70 salatu ala nabi 313 yaa waliyu latif 1225 mooy jàpp 8 fois 175 1225 yaa waliyu latif bii du am yaa waliyu latif da nga koy collé mu nekk 175 yaa waliyu latif fii day am sadd ak maas yaa waliyu latif 5 20 200 1000 yaa hamlalu say kay kachu moom tam 1225 la jàpp bii mooy tal sama 1225 175 fois 8 tur bi rek boo ko faral di jàng doo ñàkk xaalis même nga bañ a jaar fii waaw yaa hamlalu say kay kachu waaw yaa hamlalu say kay kachu ak ma ko mokkal man luy tooyal loxo moom du ma ko sax kafe yaa hamlalu say kay kachu waaw dee leen ko faral di jàng rek ngeen xool boo ci amee 1225 nag nga teg rawxaan ba yaa jël xayaa ilu 175 allahumma inni as'aluka fidatan kasiratan bi haqq asmaika la ilaha illallah waliyu latif set wala benn yoon minimum def ko une semaine bala nga koy bàyyi parce que forcément une semaine soit dina dajeeg sa jour dina dajeeg sa biddiw wala mu dajeeg sa heure ça dépend ci heure yi nga koy def parce que heure yi bu leen yaakaar ne toujours tey 7h gi suba 7h la de wala loolu ngeen jàpp tey 7h gi suba 7h la kooku heure française la de boo demee ci biddiw yi mën na bañ ko lool de ndax burju xamar dafa am 28 burju wala manazil Shams moo yor burju moo yor 12 burju xamar 28 manazil la yor manazil yooyu nag day changé heure bi mën na nekk ci yow 7h la nekk ci yow waaye biddiw bi weer bi nekk du nekk benn par exemple tey su ma doon dugg ci Shams suba vendredi boo xëyee 7h zaharatu mooy taxaw mais bu 8h jotee zaharatu nekkatu fa bu 9h jotee zaharatu nekkatu fa zaharatu mi ngi dellu si waat 14h lépp loo bëgg mu jëm ci jigéen nga bëgg mu yomb la demain à 7h waaw boo ko ci daajee am résultat ndax moom la ñuy wax la rose waaw mooy 7h du matin 7h du matin mooy seen burju ñoom zaharatu am ñu ko miin dëgg ñu ngi koy jógal ci xaatimu musabbaw waaw musabbaw foofu lay dugg bu ko defee nga mën leen a jot waaye bu loolu lépp amul yow fexeel ba ne une semaine yi mat soo ko mënee taamu ci benn place wala wa ilaa am na ñoo xam ne di jël samedi après timis dimanche après suba lundi yor mardi avant tisbar mercredi après tisbar jeudi avant takusaan vendredi après takusaan ijaaba la qataan kooku koy zikare tur juróom-ñaari fan laa la wax faw nga am résultat kenn mun ci dara mais da nga koy xam moo tax mag ñi lu ñuy liggéey juróom-ñaari fan foofu lañ koy jaare
waaw foofu lañ koy jaare ba mu fi sob-sobloo naan damay dugg sifaatullaay ne dama koy dugg yoon boobu waaye arrêté naa ko na mu gën a gaawe waaw Medina gii Medina gi laa ko gisee waaw Medina gii parce que booba am naa jot bi célibataire la marié wu ma te yàlla xiroon ma nag loo ma mënti jox bala ma am jàmm la ma xam lu ci nekk waaw nit ñi dañuy tëdd ma jëg yeeg kaw terrasse jàkkaarloo kër yi waaye jour ba ma fa lag daawur fekkee waaw ak fas weex tal na ma ma ne ko ma ne ma ci suuf ma ne ko loolu kay dama ko wax ñaari yoon loolu moom abal ko foofu yëpp kooku dama ko wax ñaari yoon moom loolu moom dama ko wax ñaari yoon waaw keroog laa bàyyi zikar ci kaw terrasse waaw dafa am sifaatulaay boobu mu doon liggéey sifaatulaay bi sam benn waaye da ko yor di ko liggéey weeru koor yor benn borom taxi moo ñëw ne ko dan maa yónni ci yow nan naa am fu mu la yóbbu mu tàggu njaboot gi ñu dugg nee na dem nañ ba Sumbujun moom mi ngi gis Sumbujun ba ci ndox mi mais mu mel ni gisul tali ci kaw ndox mi la ñuy daw di daw ba sàgg nee na taxi bi gaari ñu wàcc li ñu dox suuf la mais li nuur yëpp ndox la ñu ngi fekk kilifa goo xam ne sikkim bi commencé na fii ba building ba mu ñëw toog ñu ne ko yow li nga yor kan ma la jox ndigal kan ma la ko laaloo nee na may pat-pati mu ne ko gis nga soo bëggee gudd fan boobu nga teg ko te bu ma la ko waxati dellul nee na mu dellu ñoo jël këyit bi koset almet moo ko dellawaat koset almet taal mu tàkk ma ne ko ban tur la mu ne fàtte naa ko sax ma ne ko waaw koo koy fàtte rek kooku moom moo tax ñuy def lasaraar lu ne la ñuy gis nee nañ kii chauffeur taxi kii médecin kii lasaraar kat lu mu la wax bul ko weddi surtout lasaraar kat nag parce que lasaraar kat mën na jàkkaarloo yow léegi xam feebar bi nekk ci yow du soxla sax ay scan ak yu mel noonu da lay xool rek am na yoonu bu ñuy wax mulku jawaas kooku boo ko riyaadee ba mu nangu bu nit ki taxawee ak lu mu mënte àndal raxam bi ñëw sa nopp di la ko déy li koy yëkkati sax da nga koy xam bala mu egsi ci yow bu déparé këram la naan la diw mi ngi ñëw mi ngi déparé këram ci yow lu jëm si mi ngi sol lu mel ni lii moo ko indi loolu la mulku jawaas la dañ koy riyaada xam-xam la boo ko riyaadaan noonu la rawxaan bi def sëñ Mbay Si Mansour mi wax na ko ne avant muy toog xilaafa gi toog naa maam Abdou ne ko juróom xam ma ñetti nit xam ma fàtt naa nombre bi ñu ngi ñëw kii lii la sol kii lii la sol danoo ñëw pour dóor si ma mais nag dama lay ñaan rek ak sa dëggu ngal la bàyyi leen bu leen toroxal bu leen wax dara lu mën ti wax bàyyil parce que xam na ne sëñ Mansour bu xamee ne ñi Mansour mii toog mii xale sëriñ lu jëm ci jaaxaan mosu ko jaaxaan bu la wóoree ne li nga wax ay caaxaan la lay freiné ci saa si moo xam foo mënti nekk moom dëgg rek maa am nag ñaan ko donc ngir yàlla rek bàyyi leen man xam naa dañ may dóor si waaye bàyyi leen ñu dóor ma kii waaw nax dañ koy nax kii lii la sol kii lii la sol nee na ma toog yàggul tuuti ñooñu nuyoo nee na ma toog leen xool kenn ku nekk leem maa am di yëkkati enveloppe jox leen ñu dem waaw sëñ Mansour ne sëñ Baye Si Mansour ne maa ngi toog ñaqatoy xib mënu maa ko tere ndax sama kilifa ma wax waaw dan lay wax mi ngi ci secret yi bu ngeen dajee ku mel ni sama jarbaat rek wala fàllu male waaw ñu jox la mul ko jawaas nga liggéey ko juróom-ñaari fan lii war ne nangu la mooy mal rawxaan bi ñëw sa nopp di la wax ak lu mu mënti doon bii toog nii sama bras droit sama bras droit waaw alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi ban la ci wa jaala zulumati wan nuuri summa lazina kafaru bi rabbihim yaadiluun waaw loolu mag ñi daan nañu wax ne soo koy ñaan fajar diggante fajar ak suba juróom-ñaar dana ubbi waaw benn ci ustaas si ku ne wax Babacar Diagne nee na fii ma teg sama baaraam nii boo ko dee jàng par fajar diggante fajar ak suba juróom-ñaari yoon buntu wërsëg bu ubbeeku la ba fii ba ci yaadilu na bii ma teg sama loxo waaw nee na boo continuer ba ci maatak si bun waaw ba ci maatak sa bon maatak si bun soo ko ñaanalee liir bu jigéen boo ko ñaanalee liir bu jigéen def ko ci sa loxo teg ko ci naq bi incha allah rabbi yàlla dina ko sàmm doo xam keneen ku dul borom këram macha allah maanaam boo commencé ci sóortu la na am ba ci maatak si bun waa kay nga ëpp ko sa loxo teg ko ci ndaqu liir xale bu jigéen
yàlla na ko sàmm ci njaaloog yu mel noonu tabaarakallaahu aywa kon ma récapituler aywa pour maladie bu mu mënti doon adadu laa taxaf mooy feebar lu mu mënti doon bu ragal bu mu nekk feebaru dee rek ndax loolu moo amul gàllaaj mais bu mu nekk feebaru dee adadu laa taxaf mooy 1111 jóge ci xadd jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin ñu tëkk ci xaysun xabidun mutaysun kabir 1111 waaw mais yow moo xam feebar bu mu mënti doon donte sax borom ki feebar nekk fi waaye wax na la bu fekkee ne mën na teg loxoom fay metti wala mu teg loxoom ci biiram nga jël sa kurus jàngal ko balaa 1111 yi mat mu ne la wér na allahu ash-shafi allahu ash-shafi allahu ash-shafi wala yow soo bañee feebaru guddi dab la lu mel ne ay AVC yu mel noonu bala ngay tëdd nga liggéey ko wala nga liggéey ko 1111 wala ko ci ndox di ci naan bépp moo xam suukar ak xorom ak tension ak lu mu mënti doon day wér bu la neexee bu la wóoree da nga am tension demal nga jëndi tension mètre nga teg nga natt sa tension fi mu toll nga naan ci nga toog 30 minutes nga xoolaat sa tension nga xool dégg nga bi biir buy metti moo xam lekk gu bon day am wala biir buy metti noonu parce que am na yenn góor yoo xam ne boo fa tolloo te yàlla mayu la boro soxna soo moytuwul biir bu metti na la yomb te baaxul nag jigéen la gën a jik ko góor waaw jigul góor moo tax góor ma walaa ku li xaalin na góor rek fas soxna ak nu soxna si manti mel nag parce que xam naa ne kenn du sonn ci sa soxna ba dab rasulullah ngën gi mi neef ay soxnaam comploté ko waaw ba yàlla wàccee saar aartuñ parents yi waaw ci lépp ci rasulullah waaw defe naa ne bokk na ci aaya sax yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar waquduha an-nas wal hijaara kooku dégg naa bi saar bi wàcce Abubakar dafa jàpp Aïcha da ko shifaaya ba Aïcha di waaj a xam parce que Aïcha moo complété woon loolu salaa salaam ku mu jege rek ñu ne ko si gémmiñ gi daa xeeñ te lem kese la lekk lem kese jigéen ñi embargo ko ba mu nar a stressé yàlla wàccal ko waaw yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna xayaata dunya wa zinataha woo leen ñu ñëw ñoom ñëpp nga fase leen ma may leen ñu leen gën fuuf pour wala ne am na yoo xam ne yàlla du ci caaxaan waaw boo naree dépassé sa borom kër bu fekkee sa borom kër am na ful la na la fa na ñukk yàlla may ko keneen waaye nag ba tey téye bi moo gën te war rasulullah daf leen a téye dégg naa ci Alioune Diagne mu ne mag ñi dañ naa ñaan yàlla mu may leen jabar ju bon ngir ñu mën cee jaamu yàlla maanaam sëñ Babacar Si nee na jigéen ju bon ci sax jigéen ju bon ci boppam amul njëg asamaag bu baax bi waaw sëñ Babacar Si nee na jigéen ju bon amul njëg te bu nee bon mooy li ñu jàpp na lu bon la sëñ Babacar Si nee na kooku amul njëg waxantuma naa ne ku baax ki kon góor ñi nañ jàpp soxna yi ak nun mënti mel ndax yow yaa war a complété yow da nga judduwaale 40 jinne sooy am 40 ans sa 40 jinne yëpp da nga leen di rey jigéen di day judduwaale ak benn jinne bu amee 40 ans am na 40 jinne nga war ko gérer ak ay jinneem bu fay xel nekkul rek buloo yeeg saaga ndey dafay bëri te loolu nag yorul soxna Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ba ko soxna si sonal ko ba mu baat gàddaay ko wàcc soxna si ne day dem jaamu ji yàlla bàyyi soxna si kër gi te kat daf na soxna si nag ma toggal li ma gën a bëgg jox ko dépense soxna si dem jënd ay téere yëpp ñëw tegal ko mu war a añ na ko ane añ bi mu indil ko téere yi mu ne ko wax yow man añ laa la wax mu ne ko déet yaa ne ma jëndale li nga gën a bëgg téere nga gën a bëgg mi ngi nii pour kookali waa ji Cheikh Abdou Khadir gàddaay ko dem ca àll ba ne day jaamu yàlla fekk fa benn groupe boo xam ne ñoo tam dañuy jaamu yàlla mu ànd ak ñoom di jaamu yàlla léegi chaque jour nag kenn day aaye ci ñoom boo aaye yow yaay ñaan ndékki yaay ñaan añ yaay ñaan reer te dañuy ñaan rek loolu wàcc ba tuuru Sëñ Abdou Khadir Jeylaani jot mu ñaan lu ne dara ñëwut ndékki ñaan dara wàccut añ dara wàccul reer dara wàccul mu ne waa gars yi yéen bu leen ma jaaxal yéen lu ngeen di ñaan man ñaan naa ba son dara ñëwul te yéen su ngeen ñaanee rek mu ñëw ñu ne ka ñun ne dafa am benn kilifa gu xam ñu ne moom la de dafa am benn kilifa gu baax goo xam ne daal soxnaam da koo sonal te li ko sonal soxna si sonal yëpp mu ngi koy muñ di si jaamu yàlla ñun nag comme melu ñu ne moom ñun dañoo gàddaay suñu soxna ñëw toog fii bu lekk jotee daal ci barkeem rek la ñuy ñaan yàlla may ñu mu leen waa kookan la ñu ne ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu leen ndax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet moo roñu bagaasam delluwaat këram toog waaw pour wala ne soxna nu mu mënti mel tëyal
nu mu mënti mel téyel te soxna yi sénégalais nag bonuñu des fois ñoo koy def exprès rek seet sa mbëggeel ndax yaa ngi bëgg ba léegi waaw cokkaas la pour xool ba xam waaw parce que ndemit seen autorité la ñoo ko moom na leen ko nangul yenn saa yi xasan ñëw nuyoo duñ ko fay waaw nga yaakaar ne laa jëpp waaye daal dañuy seet rek après nooy taxawee boo toogee tuuti ñu indil la ndox mu sedd indil la café indil la reer nga xam ne kii merewu la aywa kii pour feebar biir buy metti kii ku bëgg poche loxo buy tooy taxali ko ak ñàkk ilaa yawmil xiyaamati ñaari rakk bu njëkk ba fatiha alam nashrah benn ñaareel ba fatiha iza jaa benn istighfar 70 salatu ala nabi 313 yaa waliyu latif 1225 yaa hamla lu say kay kashub 1225 yaa jalqa yaa ilu 175 allahumma inni as'aluka fiddatan kasiratan bi haqqi asmaika la ilaha illallah waliyu latif benn wala juróom-ñaar nga toog ci une semaine nga xool tey suba ba vendredi prochain bu la neexee nga bàyyi jeex na leer na da yaa waliyu latif yaa waliyu latif bu la neex bu fekkee da ngay taxaw nga ne yaa waliyu latif bu la neex nga ne yaa waliyu latifu yaa waliyu latif jeex na yaa xam la lu say kay kachu waaw boobu moom yenn saa dama koy fawee sax waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam yaa ustaz jërëjëf شكرا الحمد لله